أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما يوم عرفة بزة يسر لي ميسر العسير مقدار لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير مقدار لي بلا مسير ولا لعين لسواي مدبرا بما على زهر يدوم دبرا مها توجه المكاره ليا باق حبا بذكره وهو ليا عنه رديد وعني رادي بلا مكاره ولا أمرادي رد لغير جادي شيطانا من تيب الممر والأوتانا فر لغير جهتي لعين يسوقه لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي توفيق هاد قاد والإلهام قد بيالي ما لون بهام بدت لي اليوم برب الغيب أعاذني ممن خلوا وخيبوا لا يتوجه لنحوي مطعب عني مهت مكاره وتعب سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد ثبت شكر لي ميسر العسير مقدار لي بلا مسير اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه واغفر لي جميع المعاصي وفي المال والحال واعصمني من المعاصي في الحال والمال امين يا رب العالمين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp ci turu sëriñ Xamsatu moom sëriñ Sohaybu di xamal ñëpp ci ne dafa am ndigal lu bàyyikoo ci sëriñ bi agsi ci moom mu jëm ci njàngum xasida mi ak alxuraan ji. xam naa damay ubbi rek waaye sëñ Yuusu dana ci ñëw waaye sëriñ baa ngi soññee daal ci mboolem taalibe yi fu ñu mën a nekk ñu am passeef ci ndigalul sëriñ bi ba defe ko ni ko sëriñ bi bëgge ak ni mu ko diglee. naa jox sëñ Yuusu mu leeral ndigal li ni ko sëñ bi waxee. bismillah. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp di sant sëriñ bi ci ndimbal li nga xamante ne defal nañu ko ci sóob nu ci liggéeyam. jataay bii nga xam ne am nañu tawféexi toog suñu kilifa di sëñ Xamsatu Mbàkke bi nga xam ne la ca sëriñ Muhammadul Muntaxa waxoon rek mooy li ma jàpp te dong yëpp jàpp ko mooy lépp lu waay di def ci xaside yi dafa mel ni moom mii ngay jàppale. loolu ñu ngi ñaan taxawaay boobu yàgg lool dong ngay ànd koog moom. Cheikh Muhammadul Muntaxa nag ndigal li nga xam ne joxe na ko te fan yi yëpp ñëpp dégg ko ñu dégg sëñ xabbaan moom sëñ Muhammadul Faadal mu fàttali njàngum alxuraan mi nga xam ne tàmbali na dibéer jii tey war a dem ba dibéer jële njàngum xasida mi nga xamante ne itam njàngum yëkkati la ak njàngum durus mu yeesalaat ko ci sëñ Xamsatu ak mbooleem foo xam ne daara la wala kër sëñ Tuubaa la wala dëkk la fu mu mën a doon ci réew mi ak bitim réew ñu dundal ko fa dibéer jii ba dibéer jii di ñëw loolu ndigal loolu dongo yëpp a ngi ci. waaye dafa am ak dolliku gu ci am goo xam ne Cheikh Mamadul Bachir mi nga xamante ne moo yor kàddu sëriñ bi wax nañu ko tey ñu war koo jottali dongo yëpp ndax ñoo ma ko bokk. loolu mi ngi jëm ci incha allah bu ñu àndee njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi saxal ko ba dibéer altine ja sëriñ bi dafa wax ne daf koy def bisub xasida fii ci Touba ndax moom waxoon na ne moo koy tëjal boppam waaye bisub xasida lay doon fii ñu ànd ko ci jumaa ji nañ ko daan àndee. loolu kon nun ñi nga xam ne noo ànd ak sëñ Amsatu liggéey boobu ak kuréelu xasida yi nga xamante ne nun noo ko àndoon tamit nos ko teg ko ci yoon ba ñu mën di yëkkati xasida yi yendoo ko
loolu incha allah fas nañu ko yéen a def lépp luy leeral bu ci war a dolli ko nag buy tax ñu xam nañ koy doxalee loolu dinañ ko ànd ndax lépp ci kilifteefu sëñ Amsatu mii ni mu amee nun noonu lañ fas yéene liggéeyee te incha allah dinañ ci am ndam ndax daaw am nañ ci ndam moo xam ne mooy mbégum sëriñ bi noo ngi ñaan amaat ci lu ko raw ren ndax loolu rek ñu tax a jóg wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.